bonjour chers téléspectateurs yu télévision Futur Média équipe bi ñëwati na comme ni ñu koy defee altine ba léegi ñu fas yéene àndandoo ak yéen ci bi waxtu bi jotee à partir de 13h30 fas yéene partagé ndoo ak yéen lépp luy xew ci biir internet bi ma ànd ci ak Merry Beye Diouf mi ci chapeau bu rafet bi. merci Mamadou maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di leen jox seen njukkal et di leen naan bienvenue encore dans votre émission li xew ci biir internet bi comme d'habitude rek duñ si jóg mukk lépp li nga xamante ne moo xew ci biir internet bi. moo xam ci site yi moo xam ci réseaux sociaux yi wala moo xam aussi à l'international on va y revenir grandement Mamadou. ñu fas yéene sensibiliser leen surtout de partager ndoog yéen li xew ci internet bi ci diggu bëccëg bi chaque jour lañ koy def altine ba alxames gis nañ seen réaction ci Facebook bi Twitter wala Instagram ci Twitter bi ak hashtag bi di sunu net wala ngeen def sunu net TFM mooy hashtag bi nga xamante ni équipe digitale bi nekk ci ginnaaw moom lañ leen fi tegal yéen internautes yi ngeen mën a réagir en temps réel ngeen gis ñuy gis seen réaction wala ñu partagé ndoo ak yéen téléspectateurs yi chaque jour si waxtu bi bu jotee gis nañ live yi ci Facebook yi ni ngeen ñuy encouragé depuis un moment télévision Futur Média changé programme yi indi li nga xamante ni mooy xew ci àddina wala moo xew ci jamono muy internet lëmbe àddina site d'information yi aussi ñëw nañ ak ay information yu am solo Merry. waaw site d'information yi ñëw nañ ak ay information yu am solo wax nga ko léegi bi nga xamante ne moom la ñuy njëkkee si suñu xët yi mooy suivi de cas bi nga xamante ne ça fait maintenant 2 jours ñu ngi ciy wax mu di li nga xamante ne moo di la femme qui a été humiliée ñu takk ko fële ci Sacré-Cœur ñu ngi ñuy yëgal nekk ne le 3e suspect ki nga xamante ne ñu ngi ko doon wër parce que du ñu woon ñaar ñett la ñu woon daal dinañ ko retrouver am na sax ñeneen ñu ñuy yëgal que ne am na aussi une 4e personne boo xamante ne ñu ngi koy wër activement parce que ils sont accusés d'atteinte à la dignité humaine d'agression sexuelle et de collecte illicite de données Mamadou. du ñu jóg ci di ko wax balaa ñoo partager dara ci réseaux sociaux yi nañ ko xool bu baax nañ ko xàmmee bu baax wala nañ ko xool bu baax a baax balaa ñoo partagé dara di fàttali ne coowal soxna si nga xamante ni vidéo bi wër na àddina depuis ci week-end bi ba léegi yëf yi ci internet la juddoo di wane ni internet du ay caaxaan actuellement. internet du ay caaxaan moo tax sax ñu daal di ñu daal di jëm fi nga xamante ne ni moom mooy li nga xamante ne moom moo lëmbee actuellement internet bi mu di coowal orange bi Mamadou. coowal orange bi actuellement moo lëmbee Facebook Twitter wala Instagram fii ci Sénégal mbirum orange opérateur économique mën nañ wax ne opérateur téléphonique boobu nga xamante ni Sénégal ñu ci bari mën nañ jàpp ni ay abonné lañu orange nag tey dafa xëy indi lu bees te loolu moo jur coow li nga xam ne mooy lëmbee actuellement internet. waaw moom nag orange dafa xëy indi lu bees li nag moom moo neexul ñi nga xamante ne ñoo di consommateurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi. orange dafa yokk tarif illimix am yi. ñu ne ci deetawaay daf ko yokk waaye dafa wàññi li nga xamante ne moom la contenu illimix yi am maanaam boo jëlee illimix 1 mois bi doon jar 1900. moom daf ko yokk waaye ci kaw yokk boobu yokkul giga yi yokkul offre yi nga xamante ne moom lay permettre à ce que consommateurs yi di ko jëriñoo mais daf ko daal di wàññi. léegi nag kon looloo tax actuellement nii ñu ci bari di ñaawlu ci réseaux sociaux yi gis naa publicité orange sax dañ koy détourner. waaw publicité orange bi dañ koy détourner daal di dugal free daal di dugal xam nga. concurrent yi meeg yooyu daal di laajte waaw kii mi ngi def nii ana Expresso ana keneen ak keneen donc loolu la moo lëmbee actuellement réseaux sociaux yi. ci suba ba léegi. nag mu nekk nag Twitter que mu nekk Facebook que mu nekk Instagram ñëpp ñu ngi ci même groupe WhatsApp bi sax Mamadou. ñu ngi siy wax ndaxte ñoom ñu ngi ñaawlu li nga xamante ne moo di yokk boobu fii nga xamante ne ñu ngi ci crise coronavirus bi nga xamante ne nii ku ci nekk yaa ngi wàññi li nga xamante ne mooy say prix wala say offre ñoom ñu ñëw daal di ko yokk te bu doon yokk boobu sax dañu yokkaale li nga xamante ne moo di offre bi maanaam giga yeeg yooyu mais ñoom dañu gis ne consommateurs yi dañu gis ne que ne prix bi yokk na waaye offre bi diminué na. loolu mooy buzz comme ni ñu koy waxee ci expression digitale bi mooy buzz actuellement mooy coowal orange yi Merry wax na ko mooy orange bi nga xamante ne tey dafa ñëw indi offre yu bees clients yi mën nañ ci jàpp wala ñi nga xamante ne ay utilisateurs orange lañu surtout ñi nga xamante ne ñooy jëfandikoo internet te internet fi mu toll la loolu waral sax ñu xool kenn ci ñi nga xamante ni ñoo doon ñaawlu mbiru orange yi ñu jéem ko woo muy Dialy Badiane di
nga xamante ni blogueuse la nekk na journaliste aussi gis nañ ni tey sax dafa créer benn hashtag gis nañ ay hashtag Orange nous arnaque gis nañ hashtag boo xamante ni dañ naan boycottons Orange. loolu yëpp ci internet la xewee te ñun li ñu leen fi li ñuy jariñ mooy chaque jour li lëmbe internet ñu fas yéene ko partager ndoo ak yéen téléspectateurs yi mais surtout yéen suñu mbokku internet yi nga xam yéen a ngi suivre ci live yi Facebook Twitter ak Instagram bu télévision Futur Média wala bu groupe Futur Média bu Dialy Badiane nekkee en ligne ñu jéem ko jot waxtaan ak moom Dialy ñu ngi lay nuyu. Mamadou maa ngi leen di fay. coow li xam nga ko mooy lii xew actuellement ci internet gis nañ ku ci nekk di def post muy Facebook muy Twitter ñëpp di ŋàññi Orange. lan ka nga gisee coow li te yow gis nañ li nga am ci taxawaay bu am solo déjà créé nga benn hashtag bu ñu duppee boycottons. D'accord déjà maa ngi nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp sur la TFM di nuyu mairie et tout. dañu yeewu rek ñu daj ci benn information comme quoi Orange nga xam ne mooy number one ci opérateur téléphonique yi am Sénégal. dafa changer ses forfaits illimix te forfaits illimix yooyu dafa nekk loo xamante ni ñu ci bari ci ñun ñi nga xamante ni on est très présent sur les réseaux sociaux moom la ñuy utiliser. moom la ñuy jënd parce que forfait bu am internet la bu am téléphonie ak bu am SMS. donc ñu dañu yeewu rek changer forfait yi. yokk prix bi ba pare wàññi données yi ci gënoon a nekk. même su fekkee ñoom argumentaire bi ñu jox parce que jóguñu rek di wax ci benn affaire man avant ma ci wax contacté naa leen jox nañ ma seen argumentaire expliqué nañ ma ay choses. kii boo xoolee dëggantaan réalité bi du loolu mu nekk lu difficile à vivre parce que aussi ay Sénégalais lañ ay consommateurs lañ. tey mënuñu comprendre Orange bu nekkee number one ci télécom au Sénégal. ñun utilisateurs yi ñoo tax parce que 8 millions d'utilisateurs yi muy wax. ñun ñii la. suñu 10 000 francs yi suñu 5 000 francs yi suñu 1000 francs yi moo tax Orange di am milliards de bénéfices yooyu muy am par at. donc war nañu mën a am benn j'appellerais ça le respect. par rapport ak ñun clients yi nga xamante ni ñoo utiliser offre internet beeg. téléphone yi beeg yooyu noonu yëpp. ñu nekk en pleine période de crise sanitaire boo xamante ni ñun ñëpp ñu ci bari. on travaille maintenant à distance dañuy liggéey di utiliser ay données yu bari. comme ni ma leen ko doon waxee ci suba ba léegi sur Twitter. su amee entreprise boo xamante ni yëgul impactu Covid bi Orange mën naa ko ci citer parce que ñoom ci seen jëmmu bopp début Covid bi surtout ak confinement bi. seen réseau yi bu daan bon ñoom ñoo lay wax carrément ne la non madame suñu réseau yi dafa saturé parce que léegi ñëppay connecté wu. donc ça veut dire que am na lu leen yokk. donc loolu su amee waruñu xëy suba rek ñu yokk seen prix yi comme ça. ñun en tant que consommateur on ne fait que subir parce que c'est pas la première fois lu mel nii di am. da ngay yeewu rek ñu changer seen prix yi. yokk forfait yi après expliquer le de gauche à droite bati benn argumentaire boo xam ne taxawul fenn boo seetee ba ci biir dañuy yokk prix yi wàññi forfait yi. léegi te loolu dañu gis jaaduwul. Dialy léegi man li ma bëggoon xam mooy gis nañ ne que ne créé nga lii di hashtag boycottons mooy avec le S le grand S ak yeneen ak yeneen léegi man dama bëggoon xam est-ce que action yooyu nga daal di entamé si net bi rek lay yem wala dina am yeneen action yoo xamante ne moom la ñuy tuddee action physique wàcc ci terrain bi wala contacter li nga xamante ne moo di organe de régulateur bi ARTP parce que gis naa si commentaire yi am ku naan il faudrait qu'on interpelle l'ARTP comme ça mu dugal ci loxoom donc est-ce que am na ay actions yeneen yoo xamante ne ni prévoir nga ko par rapport ak ça. loolu moo nekk première piste de solution bi parce que on a un régulateur. Sénégal dafa am un régulateur boo xamante ni mooy gérer tout ce qui est télécom. instant bi ñoo ngi constitué benn pôle juridique boo xam ne dañuy xool naka la ñu mën a attaquer la nouvelle tarification de Orange là au niveau de l'ARTP. parce que ci dëkk yoon la ñu nekk te yaakaar nañ ni structure yi fi état bi teg pour ñu mën a légiférer sur la chose. dinañ ko def ça c'est la première chose. deuxième chose bi comme ni ma ko doon waxee sànq ci plateforme bi parce que compte Twitter lañ njëkk a lancé ñu ngi nekk di créer page Facebook bi l'idée nekkul juste nekk di wax nii rek parce que yàgg nañu lancer ay initiatives à chaque fois que yii nii am day nekk une indignation éphémère après maanaam nit ñi dañ koy kaas benn fan ñaari fan ñetti fan après ñu passer à autre chose alors que warul demee noonu ay consommateurs lañu et que ñun ñoo tax entreprise bi di dund ñun bu ñu amul woon Orange du am donc il faut que Sénégalais yi comprendre loolu noonu ñu mën en dehors de l'activité fexe ba suñu activité sur les réseaux sociaux aussi gën a am doole parce que moo ngi renforcé wu compte Twitter bi ñoo ngi ko créé il y a même pas une heure on arrive bientôt
à 500 followers on espère que dina gën a yokku. Page Facebook bi ñu ngi nekk di ko créer action yooyu noonu ponctuelle yooyu noonu dinañ ko boole aussi ak ay actions physiques parce que il faut que aussi à un moment donné. que nous en tant que consommateurs qu'on soit conscient du pouvoir qu'on a parce que on a un pouvoir réel. ñun suñu dul woon jënd Orange ak keneen du fi nekk. te loolu dafa opérateur dañ ko war a intégrer. bu ñuy mettre en place seen ay politique commerciale parce que c'est nous qui achetons ñu ñoo jël suñu xaalis di ko jënd et jënd boobu noonu dañ ciy liggéey genre Sénégal léegi toll nañ foo xamante ne nii le numérique est devenu un moyen de un outil de travail nekkatul seulement benn outil de divertissement jaaykat ci la ñuy jaay gis ngeen crise économique bi comment les commerçants se sont reconvertis dans le digital comment le télétravail a eu un grand succès comment l'État du Sénégal def conseil des ministres via vidéoconférence ils sont arrivés à le faire à cause du numérique donc war nañu mën a fexe ba ñun ñi nga xam ñoo nekk dans le numérique aussi di ci liggéey di ci daan suñu doole di ci développer économie parce que li ñuy wax économie numérique ñu gën a mën ci gis suñu bopp parce que mënuñu nekk en pleine crise économique wàññi woo yow ngay yokku si loo xam ne tegoo ko fenn amul benn justificatif man plausible buñ ma indil parce que soo ba léegi maa ngi leen di interpeller donc action yooyu noonu la ñuy njëkk a mettre en place on est en train de voir l'action juridique déjà au niveau de l'ARTP parce qu'il y a un régulateur et ñu espérer aussi que le régulateur boobu noonu dina def liggéeyam pour que bu ñu demee déposer fa suñu plainte ñoom tamit ils vont prendre la question au sérieux parce que ay consommateurs lañ comme ñun et que aussi sénégalais en tant que tel hashtag boobu noonu ñu lancé agition car ensemble nous sommes forts loolu la ñu war a def parce que dès que muy Orange muy keneen Jali xol lay waxee nag Jali yaa ngi waxee xol bu baax Jali gis nañ ne affaire yi nag vraiment métti na la yaa ngi wax ñun ñu ngi la bëgg a dagg yaa ngi expliquer xam naa li nga bëgg a wax yëpp du xaj nag ci télé bi da ngay dem ci réseaux sociaux yi nga continuer sa casse bi foofu mais li nga wax am na solo c'était juste pour tooñ la mais li nga wax am na solo mais ñun tamit duñu yem ci yow rek dinañ équilibrer information bi dinañ jéem a jot waa Orange essayer nañu sànq ñoom jox nañu rendez-vous demain inshallah dinañ am seen ñoom tamit seen version ndaxte loolu lu am solo la liñ ci jublu rek seen réaction ndaxte loolu lu am solo la liñ ci jublu rek moo di ku ci nekk trouver terrain d'entente actuellement Orange seen business la ñuy doxal comme ni nga ko waxee wax nañ ko 8 millions d'utilisateurs te yow sa bopp wax nga ko en tant que blogueuse koo xam ne journaliste nga koo xam ne di yëngatu lool ci mbirum internet boo waxee du yow rek da ngay waxal consommateurs yi donte ci nga bokk mais ñeneen ñi aussi ñi nga xamante ne dañuy utiliser internet te jamono ji mënuñu wax internet te duñu wax parfois opérateur téléphone yi te loolu nekk na lu am solo. effectivement je pense que combat boobu lee am ki nga xamante ne moo si war a sortir vainqueur mooy le consommateur maanaam ñi nga xamante ne ñooy faral di jënd forfait yooyu di ko utiliser parce que li nga xamante ne moo di organe régulateur bi di ARTP loolu la fi nekkal c'est moom la ñu mën a wax arbitre match la entre ñoom tamit dañuy voilà suñu leen mënee jotaale aussi parce que ñoom tamit il est important ñu xam seen position par rapport ak loolu ak aussi à se poser la question est-ce que Orange am na droit xëy suba yokk ay forfait am donc loolu yëpp c'est des questions légitimes yoo xamante ne Mamadou war nañ ko mën a poser kii di arbitre suba dinañ am waa Orange poser leen question bi ndax question bi je pense que c'est très pertinente ñu jéem a jot waa Orange xool leen ñu joxe seen réaction Dialy looy mujjee wax waaye di ñaan Sénégal juste rek ñu rejoindre le mouvement et que juste ñu arrêter indignation éphémère bi il est temps que ni le consommateur revienne au centre des politiques commerciales de toutes les entreprises muy Orange muy keneen. jërëjëf Dialy Badiane nekk koo xamante ni blogueuse la nekk ti koo xamante ni ku yëngatu lool ci mbiru internet la xam-xamam màcc aussi ci mbiru journalisme moom tamit suñu consoeur la. di ko remercier ci disponibilité bi nga xam ni def ñu jox nañu ko ñur li xew ci biir internet bi di fàttali ni li xew tey ci internet bi coowal Orange la tey dafa xëy génne ay forfait yu bees yoo xamante ni arrangé wul wala ñenn ñi ci internet bi ñu ci bari di réagir gis ngeen image yi noonu ñëpp di réagir di wane ni ànduñu ak Orange te di fàttali ni Orange moo nekk premier opérateur téléphonique fii ci Sénégal 8 millions d'utilisateurs te loolu moo waral ñu interroger Dialy suba dinañ jot waa Orange ñoom tamit ñu joxe seen explication ñoom tamit wane wala wax li tax ñu lan moo leen gën a pousser ñu xaw a changer wala indi lu bees li ndaxte Dialy wax na ko ci période pandémie bi mu nekk période boo xamante ni crise économique la crise sanitaire la nekkul yoon wala ñoom li ñu gis mooy du yoon ñu daal di yokk li nga xamante ni mooy forfait yi te loolu nekk na lu doy waar.
loolu nekk na lu doy waar waaye Mamadou leneen li doy waar li nga xamante ne moom la ñu IGFM yëgal tey moo di kii di international footballeur Moussa Ndiaye. defe naa ne ñëpp xam nañ kii di Moussa Ndiaye ndax génération 2002 la bokk. bokk na si ñi nga xamante ne yàgg nañ ñoo bëggal à travers leur but ak à travers l'épopée de 2002. malheureusement nag mauvaise nouvelle la ñuy yëgal mooy que ne il a perdu sa jeune fille donc ñi nga xamante ne ni ñoo di rédaction Futur Média wala groupe bi yëpp laay wax sax ñu ngi ko koy jaale bu baax. waaw Moussa Ndiaye gis nañu image yi démb ci statut WhatsApp yi Facebook bi ak Twitter bi ku ci nekk di wane sa njaal ci ki nga xamante ni moo fi nekkoon joueur bu équipe nationale internationale sénégalais ci atum 2002 Moussa Ndiaye ñàkk doomam bu jigéen gis nañ IGFM ñëw ci ak gëstu bu yaatu mais surtout di ko jaale moom Moussa Ndiaye di ko jaale aussi ay mbokkam yàlla xare ko àjjana. nekk na information boo xam ni site d'information bu groupe Futur Média moo ko xëyee tey di fàttali ni IGFM www.igfm.sn mooy site d'information bu groupe Futur Média ay xibaar yu wér te wóor surtout ci ay questions yi nga xamante ne am na solo mel. dëgg la www.igfm.sn ñu bamtuwaat ko donc lépp li nga xamante ne mooy di information bu leer. information boo xamante ne ni moom ngeen di njëkk am moom mën ngeen ko fekk fële di igfm.sn. ak yeneen sax mooy replay yi suñu émission yi moo xam photo yi en tout cas lépp li nga xamante ne sama TikTok ban ak lépp la. il faut ñu wone benn jour sa TikTok bi. di wane ni mairie moom mi ngi ci TikTok bi comme que TikTok dafa xew. te waxoon nañ ci semaine dernière mairie bay jug nii moom mi ngi ci TikTok bi di ci def lu doy waar. jaru ko dañuy soblu rek xam nga comme ni nga ma ko jàngalee rek. journaliste moom yow yaa ngi ci waaye sous-marin nga defoo mais ñun il faut ñuy faral di def di tester di xool. application yi. bu ñu mënti ñëw rek dañ koy daal di tester xool naka lay rendre ak yooyu loolu kese la waaye jarul teg. léegi Mamadou man xam nga la laa bëggoon ñu jàll. image du jour est-ce que am tey benn image du jour. image du jour moo xam nga ne chaque jour internet duñ ci jóg ne gars yi dañuy def ay punchline. parfois ñu wane ay image yu rafet wala image yu xaw a reetallu. bii moom dama koy ànd ak waa régie ñu wane image bi nga xamante ne tey ñoom lañ jagleel ñii di téléspectateurs yi mais surtout suñu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi suivre ci Facebook bi Twitter wala Instagram bu groupe Futur Média mais surtout di suivre li nga xamante ne mooy li xew ci biir internet bi ak hashtag bi di sunu net mën ngeen ñoo envoyer seen i vidéo seen i ay image yi nga xam ne gis nañ ni nañ ko partagé ndax internet tamit du xaw a stressé rek parfois nit ñi joxe tamit seen xalaat wala wane seen image du xaw a reetaanlu gis nañ statut WhatsApp yi ku ci nekk parfois di joxe information mais surtout di joxe ay wane ay image yoo nga xamante ni parfois day reetaanlu lool te image bi ñuy bëgg a wan ci la bokk ndaxte mbirum coowal Orange beeg mbirum internet yi tey ni ñu xëyee gis nga image bi mooy joxe ni concurrent Orange mooy Free waaw duñ ko nëbbu Free nee nañ position bi la waa Free taxaw ñoom di seetaan maanaam seen yoon nekkul ci coow la waaw seen yoon nekkul ci ñu ngi tëdd di seetaan am na sax ku laajte si coow mi yëpp bu dee Free ngi tëdd di seetaan Expresso moom lu muy def waaw loolu tamit question koy laajte mooy tamit xam nga guerre marketing bi la waaw guerre marketing la ils sont trois te ils se font pas de cadeau donc internautes yi aussi c'est pour le plaisir des internautes moo tax ñuy def ay image moom tey man tamit am na benn boo xamante ne nii dinaa ko indi daal di ko woon xam nga man dama yeb séeréer yi Diouf laa sant waaye nag yow séeréer nga sa jëkkër santul séeréer santul Diouf waaw moo tax ma ne dama jaay sama sant moo tax nag waroo tooñ séeréer dama jaay sama sant mais dama gis li nga xamante ni moo di Ngoy Diouf nekkete daal moom li nga xamante ni mooy pinto mayonnaise yow bëgg nga pinto mayonnaise waaw Ndiaye laa sant waaw Ndiaye nga sant donc pinto mayonnaise nag ndekete Ngoy Diouf mii moom séeréer bi moom moo ko créé ñu xool image bi mi ngi nii donc Ngoy 1884 1962 nee nañ mooy premier sénégalais ethnie séeréer à découvrir que thon ak mayonnaise ndeysaan mën nañ ko boole donc moo buñ koy may pour lui mooy merci vraiment sauvé nga ñu ndax gisuma fii Sénégal koo xamante ne mën na lekk thon à part teg mayonnaise à part faw rek ñu boole leen loolu mooy xew ci internet bi ay images yu reetaanlu ay ñaxtu mais aussi parfois dañuy sensibiliser informer loolu tax ñu jox leen émission bi li xew ci biir internet bi mu nekk émission bi nga xam ne dañuy fas yéene partager ndoo ak yéen li xew ci biir internet bi muy actualité di leen sensibiliser semaine dernière ñëw nañ ci vidéo yi photo yi ni ñu koy partager balaa ñoo partager dara ñu xoolaat ko duñ ci jóg di ko wax coowal vidéo bu mujj bi gis nañ ko ak fi mu mujjee toujours ci loxoy yoon lay mujj donc duñ leen di gën di ñaax balaa ñoo partager dara ci internet bi nañ ko xoolaat ko te loolu nekk na lu am solo mais parfois am ay vidéo yu reetaanlu waaw am na ay vidéo yu reetaanlu mais par exemple bii nii ñu leen di waaj a wan Mamadou vidéo boo xamante ne la nii lépp ci mbirum tabaski bi la xam nga fan yële passé wonoon lañ leen benn xar boo xamante ne nii nopp bi la ñu collé ñu jóge fa mais jaaykatu xar yi tamit war nañ ci wax ñu xaar may ma rek ma ñëw
ñëw ñu jóge fa ñu daal di leen won koo xamante ne ni xaram dafa dee muy jooy. ñu jóge fa waat encore wanaat leen ki nga xamante ne daa réeraloon xaram retrouver xaram mais bii yoon ki ñu leen indil xar bi dañ ko collé. dañu collé xar bi daa am góom non seetaan leen moo gën a gaaw. non xar bi day dañ na nga ko dindi si kii bi day dañ xar mi dafa am góom ci biir bi ngandam góom ñu dem jënd ji ko àll ba ci pël yi gis nga ndekete dañoo ut xar mu dee rek xam na waaw lelli der bi daal di koy lelli daal di koy teg fi góom bi nekk taf ko gis nga tey la ñuy soog a remarqué ne xar mi góom bi dañ koo taf gis nga gars yi baaxuñu lii rafetul sax. te lii matul tabaski. matul tabaski bi mënuma ko jaay doomu aadama nii kenn xool xuur bi doomu aadama mënuma ko jaay kenn même xuur bi déjà dañ ko taf quoi. xam nga lii kenn mënu ko jaay kenn damay perte rek mais lii moom rafetul pour di jël di ko jaay. rawatina kuy tabaski gars yi nga xam ne dañuy jënd xar. yow ngeen bàyyi xel bu baax ñu ñaawlu la. waaw rafet na trop ñaaw na trop. mais def si huile bi rek nga bàyyi noonu. après day bàyyi voilà. du xar mu ñuy jaay ci tabaski kii kenn du ko tabaski kenn du ko jaay. xar mu am ñaar def dañ ko wat. dañ ko wat taf ko. mais gars yi baaxuñu. watuñu ko de boo tafee bële. mais lii ñaaw na trop. mooy dindi wàllu dem bi ci lépp. xool lii lépp crédit la gis nga. ñaaw na trop lii lépp crédit bi la. kon crédit la na waar quoi kii amaan la daal yéem na lool. xam nga pour ñuy jënd xar ñu def attention parce que gis nga même. waaw di ci bàyyi xel. gis nga lii nii. bàyyi xel rawatina nag ñi jënd doy na waar donc nekk na vidéo bi nga xam ne elle est devenue virale ah gis naa ko partout ci statut yi WhatsApp yi gis naa ko ci Facebook bi ñëpp di ko partagé donc di wane ni comme ni ñu koy wax dañuy sensibiliser waale ndaxte bu dul woon téléphone portable yii duñ ko gis boo demee sax yàgg na am mais di wax ni jamono ni toll balaa ñoo léegi ñi ngi gën a ñaax ñiy jënd xar ñu xool bu baax ndaxte ñii daal mën nañu wax ni ñenn ñi sax laay wax wala defkatu ñaawteef yi ndax lii mën nañu jàppe ni arnaque la ah. arnaque la defkatu ñaawteef yi ñu ngi fépp ba ci période bi nga xamante ne ñu ngi ci période tabaski donc ngeen daal di def très attention yéen ñi nga xamante ne yéen ñi borom kër yi ñu sas leen jëndub xar bi. parce que ñu ngi. ak yow mii da ngay jënd xar sa jëkkër mën na jënd yow nga jënd boo ko amee. yéen ñi di xale borom kër gi. yéen ñi di borom kër yi ñu sas leen jëndum xar mi dañu leen di ñaan ñun soxna yi ngeen def très attention ci xar yi ngeen ñuy indil. boo leen ko jëndee xool leen ko ndax léegi gis ngeen ko collage dafa am collage yematul rek ci photo yi. mi ngi ci xar yi. donc defkatu ñaawteef yi fépp lañ nekk. te heureusement que léegi journalisme citoyen bi tax na ba lépp loo xamante ne nii ñu ngi koy def mu làqu mi ngi daal di feeñ. donc lii tamit bokk na si li nga xamante ne journalisme citoyen njëriñam la mooy di def vidéo fësal ko nit ñi partagé ko. lii jar na partagé ndaxte lii dina permettre ku xamul woon xam. dina permettre aussi ñi nga xamante ne dañu fas yéene jënd xar surtout ci période yi ñu xool bu baax li ñuy jënd loolooy njëriñu li xew ci biir internet bi ñu fas yéene partagé ndoo ak yéen téléspectateurs yi li xew ci nga xamante ne mooy ci digital bi internet bi muy Facebook Twitter wala Instagram bu groupe Futur Média envoyé leen ñu seeni vidéo ak hashtag bii di sunu net wala ngeen def sunu net TFM boo leen ko envoyé vidéo bu mu munti doon wala photo dinañ ko vérifier ba pare donc partagé ndoo ak yéen mu nekk lu am solo loo xam ni groupe Futur Média moo leen ko jagleel mais surtout télévision Futur Média fépp foo leen nekk ngeen di jot information yi en temps réel leneen li mooy dañuy jàll ci Actu Inter. Actu Inter nag li ma leen indi leen benn scoop la scoop nag boo xamante ne nii xam nga Mamadou li nga xamante ne moo di période coronavirus bi pandémie bi. dafa tax ñu bëre ñoo xamante ne nii dañu nekk ci en difficulté financière entreprise yu bëre yu rëy ñoo xamante ne ñu ngi daal di tëj seen buntu wala di daal di licencier ñi nga xamante ne ñoo di seen employés yi. waaye paradoxalement ñu ngi xam leen ne que ne kii di Jeff Bezos. Jeff Bezos nag moom mooy patron wu Amazon. Amazon nag benn site en ligne la boo xamante ne da ngay jënd ka jaay ñu lay livrer. donc nee nañ ñu que ne xaaral ma yëkkati téléphone bi parce que foofu laa ko yëgee. ki nga xamante ne moo di Jeff Bezos daal dina gagné li nga xamante ne moo di 13 milliards de dollars de fortune personnelle xam nga loolu sax boo ko waxee du waaw c'est normal sa ngiru dund yëpp nga ko liggéey la pendant 1 mois 6 mois mais li ñuy yëgal mooy que ne li mu gagné moo di 13 milliards de dollars yi c'est en une seule journée. ci benn jour mu di lundi 20 juillet moom ki nga xamante ne moo di Jeff Bezos patron Amazon moo gagné li di 13 milliards de dollars. moom ci période pandémie bi ak ci fi crise bi toll. moom borom Amazon wax nga ko dañuy def ay jënd ak jaay. ci mbirum internet ba pare di def ay livraison. ci benn journée rek la gagné koppar gu ñu toll. koppar gu ñu toll te nee na nag il compte rester le seul homme riche comme ça. parce que umpu leen nekk ne avec pandémie bi nit ñi déplacé wuñ ñu woon ndax dañ leen tëjoon.
Amazon donc ñu ci bëri dañ doon commander ñu leen di def li ñuy naan achat en ligne maanaam nekk ci site en ligne yi di daal di jënd ñu leen koy indil donc ñu ñuy xamal ne que ne action wu Amazon yi dañoo tëb nag ñu ngi passé de 7,9% pour atteindre le plus haut niveau depuis décembre 2018 la affaire yi commencé ci kaw loolu sax li ñuy naan Jeff Bezos moom it si gagné 13 milliards boobu daal dina si amal part ki nga xamante ne moo di ex jabaram moom tamit gagné 4,6 milliards rien que rek parce que ex jëkkëram 13 milliards de dollars la Jeff Bezos daal di gagné moom mi nga xamante ne moom Amazon wax nañ ko le malheur des uns fait le bonheur des autres bu monde bi nekkee ci pandémie ku nekk di wut pexe nuñ koy fajee médecins yi nekk ci mbirum internet am na ñoo xamante ni yëf yi dafa dox bu baax ci ñoom ku ci mel ni Jeff Bezos moom nga xamante ne gagné na 13 milliards de dollars 13 milliards la 13 milliards de dollars man damay waxaat chiffres yi sax di tiitaat ba xam ndax loolu la mais 13 milliards de dollars en une journée lundi 20 juillet dinañ vérifier waat ba xam est-ce que ci jamais dans l'histoire lii mës na am ci déggaguma ko mais lii ci benn nit gagné 13 milliards de dollars en une journée internet rek ko mën une situation exceptionnelle waaye internet rek ko mën di wane ni nañu gën a gëstu ci bu baax ci internet surtout ñun ndaw Afrique yi mën nañu def ay créer ay application pourquoi pas ndax mën nañu dem mel ni Jeff Bezos mi nga xamante ni mën na nekk pourquoi pas surtout ñun ndaw Afrique yi internet nañ koy utiliser ci nu mu gën a baaxee loolu lu am solo la ndaxte ñi am esprit créativité bii nga xam ne ñoom am nañ ko je pense que war nañu gën a mën a inspirer ñun ndaw Afrique yi pourquoi pas ñuy gagner lu ëpp lii ndaxte internet mën na lu raw lii nga xamante ni Jeff Bezos def na ko leneen li mooy am na beneen vidéo boo xamante ni gis nañ ni depuis démb France moo fay lëmbe waaw vidéo bi nag benn vidéo sensation lañ ko mën a wax sax parce que li nga xamante ne moo xew France c'est que dafa naroon am benn risque d'incendie ci benn kër am ñaari xale yoo xamante ne dañoo tëb pour sauver leur vie ñu daal di seetaan image bi daal di ñëwaat vidéo bi elle est devenue virale en France depuis démb ñu ngi koy gis fële ca France ba nga xewee ca Grenoble. waaw Grenoble la xewee Mamadou ñaari xale yi nga xamante ne kenn ki 3 ans la am kenn ki 10 ans. ñoom ñoo jéemoon échappé li nga xamante ne benn incendie la ñu daal di tëb heureusement qu'il y avait la vigilance des habitants yi nekk foofu ci kër gi ci quartier bi plutôt. fële nag la xewee fii di Grenoble. ñu daal di rek ñaaxaat encore parents yi ñu daal di def très attention ci xale yi heureusement que ñoom am nañu réflexe su tëb. pour sauver leur vie. waaw nekk na lu am solo di fàttali ne xale yooyu ñoom dara jotu leen maanaam amuñu gaañu fàttewuñu dara jotu leen mu nekk loo xamante ni lu am solo la mu nekk vidéo bi nga xamante ni gis nañ ni depuis démb ci guddi ca France boobu ba tey moom la ñuy partagé ci internet bi leneen li mi ngi joxal benn xibaar bi nga xamante ni soxal na waa LinkedIn mu nekk benn plateforme bi nga xamante ni c'est réseau social boo xam ni xale yi wala ndaw ñi wala képp ki nga xamante ni yaa ngi ci mbirum professionnel daf lay soxal ndaxte mën nga ci am liggéey démb ñu ngi ci doon wax bu am solo mais ñoom xibaar bi ñu joxe neexul lool. waaw xibaar bi neexul lool ndax démb rek ñu ngi si doon waxtaan ak kii di Lamine Niang expert en marketing digital. mais tey dañoo xëy ñu yëgal ñu ko ne kii di LinkedIn moom dafa war a licencier près de 1000 salariés 1000 salariés yooyu nag ñu ngi représenté li nga xamante ne moo di 6% de seen masse salariale dans le monde entier. donc ñëpp moom yaa ngi ko doon wax léegi le malheur des uns fait le bonheur des autres mais kii ci ñi nga xamante ne ni mooy mbas bi effet bi mu am wala en tout cas impact négatif bi mu am ci la dal ci nga xamante ne waa LinkedIn permettre ñi nga xamante ne réseau social la boo xamante ne day permettre nga fay déposer sa CV wala ngay def ay rencontres ak des recruteurs donc tey ñoom ñoo am problème te nee nañ ils vont devoir licencier près de 6% de leur masse salariale. oh xibaar boobu de bëgguñu di ko dégg vraiment mbirum dàq moom. fi jamono toll surtout fi internet toll moom bëgguñu benn réseau social di dàqaate wala ñi nga xamante ni
dañu am ci li ñu jàpp di ñu leen di dàq ndax crise bi. moo ko waral je pense bari na ci aussi ci réseau social boobu di LinkedIn bari na ci ay sénégalais yi nga xamante ne wala dinañ ci ñëwaat sax ak ñu def ay témoignages mën ngeen ñoo envoyer seen témoignage grâce à LinkedIn ñoom ci loolu la ñu jaar am liggéey bari na ci ñoo xamante ni ci Facebook la ñu jaar fa la ñu leen contacter wala ci Twitter donc li ñuy gën a ñaaxee ndaw ñi nga xam ni am nañ seen i diplôme ba pare bëgg liggéey nekk ci wutum liggéey nekk ci réseaux sociaux yi nañu xool bu baax li ñuy dugal ci réseaux sociaux yi nañu xool bu baax li ñuy partager ci réseaux sociaux yi nañu xool bu baax li ñuy wax ci réseaux sociaux yi ndaxte mën nañu wax tey benn yëf boo xamante ni tey la concerné sax mais suba mu am loo xamante ni li muy jur ci ñoom du baax ndaxte léegi entreprise bu ci nekk mi ngi buy wut liggéey nit ki buy wut liggéey dañuy def maanaam li ñuy def xoolaat seen réputation xoolaat bu baax seen réputation ci internet bi nit ki nan la mel wala par exemple bu mairie doon wut liggéey fenn kenn ki day dem ci ñenn ñi wala entreprise bi day dugg ci internet bi di xool mairie nan la nekkee ci réseaux sociaux yi. waaye joxeel exemple bi loolu dafa baax sa témoignage premier témoignage bi sa témoignage léegi. man j'ai eu une première interview grâce à LinkedIn. te balaa ñu may woo dañu daal di consulter li nga xamante ne mooy sama image digitale donc bi may ñëw di toog ci interview bi d'une grande entreprise européenne d'ailleurs. bi may ñëw di toog ci interview bi. ñoom xamoon nañ déjà kan la ñu amal affaire parce que dañuy dugg xool li nga xamante ne mooy sa image digitale dañuy tapé sa tur rek. daal di xool lépp li nga xamante ne moom nga laissé comme trace ci internet bi su ko defee ñoom dinañ la poser ay questions mais questions yi lay faral di poser aussi c'est par rapport à ton image digitale kon ni nga ko waxee rek ñu daal di def très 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 attention par rapport ak li nga xamante ne moo di li ngeen di partager ci internet wala ni ngeen di utiliser seen image ci internet. loolu mooy e-réputation donc du ñu jóg ci di ko wax di leen ko sensibiliser yi ndaw ñi nga xamante ni yéen a toll ci wutum liggéey leneen li mooy li ñuy jeexalee mooy TikTok mi nga xam ne moo xew ci jamono. waaw TikTok mi nga xamante ne moo xew ci jamono nag ñun daal dinañ ko def rek habitude balaa ñu leen di bàyyi dañ koy faral di leen ko may mais tey nag dañoo indi ñaari vidéo yoo xamante ne dañu neex. benn bi nga xamante ne moom lañ leen di njëkk a tegal benn tubaab la boo xamante ne ni dafay tooñ ñi nga xamante ne ñoo di taximan yi par rapport au port du masque plutôt donc ñu seetaan ko daal di ñëwaat. Wipe it down. Wipe. Wipe. Wipe it down. Wipe. Je vais très bien. xanaa nekk woon Sénégal. Ici maa ngi fi dama confiné wu rek. dañ la gëj a gis ci yenn film yi ci yenn séries yi. Ben non mais les séries sont nulles. Non, sont vraiment nulles. C'est qu'en fait gars yi dañu bëgg Match Vu. donc ñun yooyu dugaluñu si woon donc ñun on est de la vieille école quoi c'est-à-dire ñun jamono yi tey de daaray Kocc donc alors actuellement les gens c'est des belles villas des belles voitures ay femmes yu xes non ñun xamuñu yooyu ñun dañu am feeling il y avait même pas texte bi ñuy jouer théâtre il y avait même pas texte ñu lay expliquer rek nga dem mais léegi c'est des textes mais les textes sont nuls. xaw ma ñooñu c'est des scénaristes xaw ma c'est des metteurs en scène ils sont nuls il y a de faux raccords partout et puis ay gel yu xeesal important la lumière est nulle je dis que les séries de c'est nul et c'est nul les gens se ferment les catégories et je réitère que c'est nul. sans commentaire Merry ñu tàggoo jox téléspectateurs yi suñu mbokk téléspectateurs yi internautes yi jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro lu xew ci biir internet bi Merry je pense suba naan lañ indi yeneen i xibaar di fàttali coowal Orange li suba dinañ jéem a jot waa Orange ñu indil ñu lu ay leeral ci li nga xamante ni moo xew tey ak li nga xamante ni moo lëmbee internet bi. incha allah Mamadou bu subaa incha allah donc leeral yooyu yëpp bu ñu mënee jot kii di waa Orange kii di waa ARTP dinañ ko def su ko defee ñoom tamit ñu apporter seen réaction ñu daal di équilibrer li nga xamante ne moo di information bi donc ñu ngi leen di jox dig daje suba Aline Konaré nag ci vidéo bi nee na ils sont nuls mais vous nos téléspectateurs vous n'êtes point nuls vous êtes les meilleurs donc rendez-vous demain incha allah même heure 13h30 14h pour li xew ci biir internet bi. li xew ci biir internet bi di leen jox dig daje ba suba ñu bàyyi waa Wareef ñu ñëw yeggale programme bu télévision Futurs Médias suba incha allah.